asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ fi amoon benn laaj kii da doon laaj ci wàllum cat lan moo koy dindi laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw ndeysaan sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin lii dindi cat nag mag ñi bari na loo xam ne ña ngi ko ci daan joxe te ku nekk mën koo jëfandikoo tey jii képp koo xam ne suñu borom dogal na cat jàpp la jàppin ngoo xam ne bari na loo xam ne yaa ngi cay dugg muy yàqu wala say mbir lu baree bari taxaw si mbaa mu takk am na ci yoo xam ne gaaw na lool ci doomu aadama dëgg la tey na fexe mu ut xobu daqaar bu ko mënta am mu wut daqaar ci boppam mu wut ci benn dànk mu jàmb ko jël xorom def ca sànni ci benn puso bu fekkee xob yi kazalika daf koy jàmb jël xorom def ca sànni ci benn puso mu sang ci sapata ayaamin muy juróom-ñaari fan macha allah népp nu ko cat jàppee woon incha allahu taala dana dañ ba set wecc incha allah bu fekkee nag koo xam ne ci gis suñu borom dafa dogal wàllum cat dafa doon lu ko sonal lool li nit ñi di ëpp li ñuy jëfandikoo mooy lan sax waxtu bi ñuy añ ceeb la ñuy ëpp li ñuy jëfandikoo surtout si réew mi jëndal 2 kilo ceeb wala 2 kilo ceeb wala 1 kilo ceeb nga ne nañ ko sàqami te ba ma ndax gémmiñ goo def kenn du la ca cat nga sarax ko ku la neex buñ koy togg di ko sàqami rek incha allahu taala cat boo fekkoon sa yaram rek mu dañ ba seen da nga naan nañ ko sàqami te bala rek loolu rek nga cay ñaan nga daal di koy génnee nga saraxe ko incha allahu taala moo xam nu la cat nag daan jàppee kii moom saraxu cat boo xam ne la li wax ni nag macha allah mos gis am na solo waaye mos gis kon képp ku ko jëfandikoo incha allahu taala nu la cat mën a jàppee incha allahu taala dana bàyyi bu fekkee tey jii suñu borom dafa dogal nit ki tey ay mbiram dañ koy catu ba noppi dafa amul dellu ginnaaw boobaa day ut xottu màdd waaw lu baax a ngi noonu gis nga bu ko uutee mu jël ko sànni ko ci ndox bàyyi ko noonu mu fanaan ba xëy soo mu jël ndox ma def ca xorom sangoo ko incha allahu taala lu làmmiñ rëy ca moom ndax saay rek waaye du jàpp dégg dañ ba set wecc rek waaye du jàpp xob ya it noonu la mel xob ya tey boo ko toggee si cin sangoo ko ca gën lépp lu mu fekkoon ci yow daf koy dindi ba mu set wecc dégg nga kon loolu na ko ñëpp di jëfandikoo ndeysaan amit leneen loo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te baax na lool si ki nga xam ne tey cat dafa bokk ci li nga xam ne mooy delloo ay mbiram ginnaaw dafay wut xorom ak doomu taal bu tàng day jël xorom bi nag def ko ci ndox bu defee ci ndox mu sotti ba ndox mi xaw a yemamaay mu yëngal ba mu jaxasoo tibb bu mu tibb ci doomu taal gu tàng mu jàng ci tabati yadaa ba mu àgg mu ëf ko ci daal di koy sànni ci ndox mi noonee la koy jàpp ba am ci juróom-ñaari kudd bu ko defee mu sangoo ko waxtu tàkkusaan incha allahu taala lépp lu mu fekkoon ci yaramam muy wàllum cat daf koy dindi kooku ku ñu sëf looloo ci gaaw sekkare dindi sëfam waaw lu dara melul ni moom tey koo xam ne tey suñu borom dafa dogal tey ay mbiram dafa commencé di yàqu wala ay mbiram dafa commencé di dellu ginnaaw na wut ndoxu sam-sam nag moo gënoon mbaa ndoxu teen waaw waaye ndoxu sam-sam moom bu ko mënoon am baax na bu amul ndoxu sam-sam lu bari mu wut ndoxu teen rax koog ndoxu sam-sam mu daal di tiim ndox mi mu jàng yaakaafi jël nii kurusam yaakaafi 111 yaa saafi 111 la yastaxlifannahum 111 jàng ñetti course yi daf koy ci ndox mi na dem sanguñu toog buy fendi lépp lu mu fekkoon ci yaramam muy umu ak cat bu ko jàpp dafay day ba set wecc boo ko defalee nit mbaa sa njabooti noonee lay dindi lépp lu mu fekkoon ci yaramam ba mu set wecc bu fekkee nag nit ki ndeysaan suñu borom dafa dogal ay mbiram dafay am ak jàppandal lool cat daf ko ci gàllankoor mooy lu siiw rek day yàqu ci moom na wut bi jaaro xaalis donte du jaaro bu def gàllaaj na doon sax jaaro bu weex kase na ko wut mu koy takk saa bu jaaro bi ñuulee rek mu ut suuf géej mu raxasee takkaat incha allah ay mbiram dana am jàppandal waaye dana am yokkuti bu nekkee nag yàlla dafa dogal amul ba amul wala muy gone nga wutal ko jaaro weñ
mu takk kooku mooy ki nga xam ni tey lu waxee duggee ci moom rek yàq ay mbiram incha allahu taala noonee bu ko jëfandikoo dana am lu mu ko bégloo lool bu fekkee tey jii tey suñu borom dafa dogal mu doon nit koo xam ni tey ay mbiram li ci ëpp ñaare moom bu ko waxee rek lay yàqu kooku nag li may wax rek laaj rek loo ko laaj mu jox la juróom-ñaari laaj jam ci juróom-ñaari puso boole xorom boo xëyee nga galax ndiku ci yàbbiwaat ko ci ndox mi sangoo ndox moomu soo paree nga dindi puso yi sànni ko bërëbu ndox moo xam géej la wala yooyu wala nga sànni ko ci paxu duus bi sotti ndox mu dem nga jël laaj bi gas nga suuf incha allahu taala lépp lu mu fekkoon ci yaram bi dana ko dindi loo waxala ci sa bopp incha allah du yàqu kon doo mën a catu ci sa bopp kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel bu baax a baax kon loolu na ko ñëpp di jëfandikoo bu fekkee nit koo xam ne tey ay mbiram dafay bari ay coow boobaa na saraxe xorom day xool nag bërëb boo xam ne ñëpp fay fréquenté moo xam salaba yoon bu bari nit la moo xam bërëb bu ñëpp di fréquenté mu sarax ko bërëb bi na ñëw bu fekkee marché mu ne sarax naa la xorom mu sànni ko fa incha allahu taala lépp luy coow wala wàllum cat incha allah yàlla dana dogal mu génn ci ba sabit li ma doon wax rek marché rek la cat dul jàpp ndax cat a ko jig marché de lu ci waaye di gën a wax marché diw wala marché bërëb sàng marché bërëb sàng marché ba gën a dox kon suufu marché képp ku ko jëndee xaalis bu xonk ñëw rek sànni xaalis bi ne jëndee naa la ko jël ci suuf si boole ko suufu jàkk incha allahu taala di ko sangoo lépp lu mu fekkoon ci yow dana ko dindi ba mu set wecc mag ñu ne dañuy wuti ji suufu garage suufu marché suufu jàkk di ko sangoo da nga am bayre ba noppi sa bayre cat du la ko yàqal suuf yooyu rek nga jël ko dégg nga xam nga suuf dafa doy waar moo tax garab li ci ëpp tey loolu dafa jar a xam gis nga ñi seen biddéew doon suuf seen sangat bayre dëgg nañ koy boole suufu bërëb yi ñu bëgg am bayre waaw loolu nit ñi dañ ko war a xam ki nga xam ne biddéewam dafa doon ngelaw buy sangoo sangatu bayre day ut mbubitu bërëb ba mu bëgg comme bu nekkoon marché day ut mbubitu marché mbubit nag mooy yi nga xam ne mbalit yi nga xam ne ngelaw lee ko sànni indi mbubit moom lay jël bu fekkee ki nga xam ne biddéewam suuf la suufu marché lay ut bu fekkee biddéewam dafa doon naari yu bu jëlee suuf sa daf koy tàngal wala dafay tàngal ndox moom koy sangoo dégg nga bu fekkee dafa doon maa yu boobaa bu jëlee suuf sa rek baax na jarul tàngal na ko def ci ndox mu sangu ci loolee dafa jara xam bu baax a baax gisoo ñu naan waa naari yu seenuk sangat dee leen ko tàngal dégg nga soo nekkee xawaa yi ñu ne la wattandiku sa saafara di laal suuf dee ko teg ñu ngi feete kaw kon loolu yëpp yàlla bu dogalee nit ki mën koo jëfandikoo nii ñu ko waxee dina ci am ak mbégte incha allah dégg nga kon yàlla barkeel amiin def tawfeex a xéewal mucc ga ànd ak mos incha allahu taala yàlla barkeel kon yooyu ñëpp ko mën a jëfandikoo nii ma ko jàngale dégg nga kon góorgóorlu leen ci wàllum sangatu cat ak yi koy dindi tey bu fekkee tey nit ki dafa am daxu alxamis mu bàyyi ba guddik àjjuma muy alxamis gi mu boole kook biiru jaxatu mu diwoo ko incha allah mu tëdd lépp lu mu fekkoon ci moom luy wax biiru jaxatu mooy jaxatu boo xoolee der bi rek lépp luy wax ci moom wala bët bu aay daf koy dindi ba mu set wecc daxu alxamis boobu boo ko boolee timin di ko sangoo lépp lu la cat doon gàllankoor ci wàllum xaalis bu war a ñëw dafay deñ ba set wecc dégg nga waaw ndax nag dafay mel ni comme genre beurre rek ci kaw soow lay nekk dégg nga waaw dafay mel ni comme genre beurre rek ci kaw soow mbaa xam nga ni bésu alxamis boo bàyyee ba ginaar sangu ginaar ni muy def noonu jël suuf si fëgg jéegal ko ci yaram loolee nga ut ko ci bésu alxamis sangoo ko ci bésu alxamis bi lépp lu mu fekkoon ci yow dañ na ba set wecc macha allah waaw xam nga ginaar lu tax mu baat kenn ginaar boo xoolee boo adatee ginaar 270 la lay jox mooy karim boo jëlee ramli baatu ramli 270 la lay jox dégg nga kon ginaar dafa doy waar ramli mooy suuf képp dégg nga kon loolee boo jëlee ginaar suuf su mu sangoo nga tibb foofee nga jël def ci ndox sangoo incha allahu taala lu mu fekkoon ci yow ci sa kaw yaram ba ci sa wewu tànk dana ko dindi ba mu set wecc te dootul ñëwati ba ilaa mamaati kon loolu la ko ñëpp jël jëfandikoo incha allah kon yooyu bokk na ci secret yi nga xam ni yow ginaar boo gisee ginaar doy waar ginaar du tëdd ci kaaf gu mu léemuwul ginaar xoola buy tëdd si day dugal bopp bi xool
wër kaaf gi xool doom bi dugg day léemu macha allah dégg nga waaw ndax maamam li ma mag doon wax daal ma ndax maamam mën na koo jëlee ca maam ja de ndax nee na maamam mën naa dugg njàppaan ne tàppit bopp ba boobaa du ci mën dara dëgg la ko nga dëgg ne mën na koo jëlee ci maamam dëgg la yàlla barke amiin amiin yow sax yarkatu ginaar dëgg ñu def fondement kaaf say gas ba mu xóot dégg nga wër fondement bi doon di def ndax njàppaan mën na gas bëtt kaaf ga dégg nga ba noppi nag doon di defal kaafam tabaxaay goo xam ne dina jamono def ba fel bi topp ca ginaar yi yal na yàlla barke dégg ginaar gu fel it mag ñi waaye yàlla na yàlla barke xam nga li ci nekk dafay bari torop ci ginaar moom boo ko jàppee ak ngundam ban waxtu nga fa war a def nangam bari na lu mu mën a saafara daal yàlla yàlla barke jërëjëf mu cag mos jërëjëf sëñ bi waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum cat xanaa di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon